Serigne Saliou Samb kon jox naa la kàddu nga waxtaan ak bokki taalibe yi. jërëjëfati Serigne Saliou Serigne Béthio moom Serigne Saliou yàlla na fi yàgg lool te gën a wér ci tawfeex gi ñu nu defalaat ba nu fekkeeti bis bu tedd bii di yawmu Iidil Fitri te mooy bisub feetu korite di bisub lislaam kon di bisu jullit ñi ñu dajaloo ñu mel ni ñii ñu dajaloo def mbooloo ngir wane dooley lislaam sopp ci it ku am yére bu wees nga sol ko ku amul bu wees nga sol bu set ngir wane taaru lislaam léegi rek yàlla baaxee nit ñu bokk te ñoom defal ngeen ñu tontu ko ca booba ne ko balaa yaara ñëw loolu alxuraan nettali ne wa is aqasa rabbuka min bani aadama min suhurihim surriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum ñu bokk ca jullit gi la ko indi mooy ca boobee laala neerante ni bugal na ñoo tànn ñu lay àndal àdduna ñu doon sax nañ ñooñu nag ñoo tudd jullit ñi sallallahu alayhi wa sallam tànn nit ñu doon ay jullit kon loolu xéewal bu loolu ñoo ngi koy sant yàlla waaye nag bañ ci sant yàlla ba dañoo doon gën a xéewal mooy dañoo defu murit murit nag sëriñ Abdoulaye ma ko leeral ba koo xam ne soo ko jàppee nga war a murit soo ko jàpp tut boo di wala war a murit su ma wax murit moo tax kon murit sëriñ Tuubaa tax kon ku bëgg a waxtaane sa murit sëriñ Tuubaa la war a waxtaane tànn gi mu tànn ci biir tànn Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam te murit ya dama nekk ni fa woon moo suñu taw sax gën a defi murit wax islam la jooju daal dëppoo ay waxam moom sëriñ Tuubaa na bani faaza muridun xaadahum laahu ila taxalluxin biya wa yawsa bil ila murit rawana murit taxana murit ganana ñu ko moo sëriñ Tuubaa kuy murit muy mooy ki yàlla woon nag dagale ko ak sama jëmm ji mu aju ci man koo yàlla wax yàlla nee na noonu la ci ay xéewal yu dootul joxe ñun nag dana xam ñu mën ak tawfeex ba xam ni sëriñ Tuubaa la defal ñuy jéem a boole di ko wax waaye maa ngi leen di gën keneen ku mu it lu ma am moo ko defal bala maa ñëw ci murit gi dama la leeral tuuti ci ni keneen ku lu mën a am sëriñ Tuubaa ko defal moo ko bind nag nee wajhal siyaada kalkami munira xunuuba xisbaka wa astinara nee léegi bopp ci sama leer dënd bi bopp xam nga boo doon la ba mu fees ba fees la tudd rambat mooy bu feesee ba ëpp day am luy tuuru loolu lu tuuru mën a arab tudd faydu xam nga ne liy tuuru moo gën a néew la la ca booba géej gi buusu géej gi boo jub loolu di tëb loolu moo tudd faydu xam nga ne liy tëb loolu def ay vague li muy bari géej gi ni dégg te wut na ko suñ tubaab waxut leer dënd bi rek dane la ca bopp ba leer googu ca xool ku ne man ba muy xisbullahi ñan ñoo xisbullahi mooy ñu la tagg ci alxuraan ñu ne alaa inna xisballahi humul muflihun ñoo ñan ab groupe lañ bopp ay catégorie yu toll wut lañu am na ñu tudd awliyaa wali am na ñu tudd xutbu sanaan am na ñu tudd awtaa am na ñu tudd muxabaa am na ñu tudd aqtaat mu boromi jamono am na ñu tudd lambiyaa am na ñu tudd mursaliina te dinaa leen kum ci mën a doon léegi bopp bi ci sama dënn bi ca la la balancé la ma doon loolu nag dinaa leen ko misaalaat suñ tubaab boo ko doon misaal li ko war a def suñ tubaab rek li wax waxul na maa ko def dana yow yaa ko def loolu yëpp tawhid du wér la yow ni ko maa ko def la wax ku ne yàlla la wax defu ko yow wutal yàlla ñu mën kon yow yaa bokkaale bu fekkee da ngay aaye bokkaale pour misaal la ko nekk ci système électrique la la koy misaal ñi jàng mbirum courant danañ ko xam ku mel ni Cheikh Ousmane Fall Sarr dana ma dégg gis nga courant bi daa am cosaan daa am fu ñu koy togge foo xam ne mooy centre général ba gis nga foofu bu dafa tàggee ba courant ñëw foofu lañ koy tàmbali séddale ku ne nga am ci li nga war a doon waaye séddale bi du tolloo sa cosaan la daa am loo xam ni mën nañ tuddee haute tension am lu tudd moyenne tension am lu tudd basse tension ci ca gàttal ba ñoom ñu ko
la waaye occupation xale ba fay dem poste yu mag yi ñoo ñoo njëkk am waaye ba ma agsi ba ma ñëw ci montagne yi yaa ngi ba ngi sarale ñi ci dëkk yi waaye gis nga kër bi quoi dafa am bastation la gis nga kenn ku ci nekk ak suñ ko jëlee suñ ko jëlee nag boo xam ne daa defe ne moo ko dox naka cosaan la suñ tubaab la déglu gis nga boo ñëwee ci kër gi taw bi daa leer takk ventilateur bi di takk ngelaw di joxe climatiseur bi sedd gis nga taw bi moom jëlewut ca baas ba xam nga fu mu jëlee ca ranos bi moom bu fekkee amul xam-xam ba defe ne ranos bi rek kay courant naka ba la ranos bi dana la déedéet man dama courant xam nga kuy courant nga ne ko ah mën na police bi non moom ci police bi la jëlee gis nga police bi boo laajoon dana la dañoo juum man dama courant nga ne kuy courant mu ne man gis nga dama jógee ci tonton
ba mu dugg te murit ubbil nañ ko ba mu dugg moo tax ko xasa ñam caf ko Serigne Touba doo coo bëgg a ñam la ne ndax loo ñamati day layat doo ko bëggati moom def ay murit kon waaye bu ñu defee murit jëlee la ñu dañoo defi saadix diggante murit ak saadix nag daa nañ ko leeralal tey gis na murit tam li ma firi koy wut yàlla te di ko wute fa mu amee mooy fa Serigne Touba mooy dañ la mooy ku dem ba amatul genn bëgg amatul benn sax yàlla rek la mën ko ñàkk mooy yàlla te bëgg la ko am di ko wuti fa mu amee mooy fa Serigne Touba koo koy murit wasful muridi tarkuhu iraada li wajhi man yafhamu ma araada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasir lahu wa xayruhu koo koy murit gis nga murit boobu dugg yàlla nag tànnagu ko saadix mën na ko tàggat ci diggante bi saadix nag ak am yàlla ñaari bokkul la saadix Serigne Touba koy wax ku ko soob waaye ku mu ñaar ku dem ba ñeenti melo yi dab la ci engagement bi nga engagé pour wuti yàlla ku dem ñeenti melo yi dab te moom mu seereel la ko kenn du ko seere sa bopp na si mbàkk bi Serigne Touba bind na ko leetar mu jëm ci diw sàngam ca man ña mu tàmbali ne mi ngi jógee ci Serigne Touba bii leetar ilaa muridihi saadiq jëm ca murid saadixam ba Serigne Touba ne ko yaa ko seere mu far ko te waxaatu ko bind ko kon kenn du seereel sa bopp saadix Serigne Touba koy seere waaye nee na ku ñeenti melo yi dab ba mu seereel la ko saadix dam na la ci sa biir engagement ba nag ban la may bëgg Serigne bi ba yegg ci sopp ko saa yu ndigalam rote nga jëfe ko doo ko gaaral ci saahir ak ci baatin gaaral mooy wet-wetal doo ko linkaarit ci saahir ak ci baatin mooy gaaral mooy ihtiraat daan na ñeenteel ba mooy doo tànnal sa bopp wéef ak tànnam lu mu tànn da lay gënal loo tànnal sa bopp looloo tolloo sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati sayxi abad suma imtisaali amrihi haysu warat وترك الاعتراض مطلقا ولو بباطن العمل فيما قد رووا ومعه سلب الاختيار لغوت سمه بلا منكر من سرين تبع سرين سالو متنك ne bëgg sëriñ bi ba yegg ci sopp ko tey jëf ci moom te soo toll di ko waxtaane ñeenti ma la su ma gisee doon nga saare waaye àgg góor ndax ñaar saare nga ak am nga yàlla day ñaari bokkut dugg leen bu baax léegi nag def nañu saare waaye sëriñ Tuubaa daa woo góor boobu dama saare waxoon ñoom lii tax nga xam ni saare ak am yàlla leneen la damaa bëgg mu sant Sëriñ Saliou wax boobu li ñu gën a intéressé Sëriñ Tuubaa wax ci xamal wax isil muriidu la muriidu abada xaarita rahmaani xaysu qasada murid si mbaaxu jullit ñi rek boo génne nañu ci état bu jullit ba dañu ne la leneen muy ak murid wala wax ñun loo xam ne ñun ñi doon murid tam def na ko ñun la concerné murid bu dara daw ci seen yitte bu leen ñu matti dara lu dul am ngërëmu yàlla nii ndax li ma leen woo muy dem ca yàlla la leen koy taxawee du leen wax sëriñ la isil muriidu bokkut ak isil muslimu ñëwul isil moomin ñëwul isil mixti ñëw dani isil muriidu murid la loolu abada xaarita rahmaani xaysu qasada soo soo dugg la bi mu déparé ba ne muridullaahi bul nam lu dul yàlla ñëwaat si ne la bul nam lu dul ngërëmul yàlla foo yem na la fa yendal doon na ne ñaari wax yu bokkut waaye deful contradiction dinaa la ko leeral ñun dana mooy yàlla mi nga xam ne moom ngay wut ci moom dam cee mën ko jot te amoo ngërëmul yàlla day mel ne benn garab liñ ci soxla mooy boobu tàkk ci garab gi boobu ne musaara yàlla boobu rek la tax jóg nga xam ne ki nga xam ne moo xam boobu ba Sëriñ Tuubaa moo xam fa la nekk yàlla bu ware dañu fasiroo ilallahi dama leen jëm si ci man yàlla tegte ni waxuma sax ngeen daw nànk ñëkkante leen boo xamte leen saabixoo ilaa magfiratin min rabbikum ak saarixoo ilaa magfiratin min rabbikum yàlla bu leen wax leen ci man ba noppi waxuñu ku bëgg a dem ca moom fa lay jaar bu mu kër kër yi ba dem bu mu ndugalee daa mel ni ku ñu tooñ te yàlla du tooñ wa maa rabbuka bi sallaamin lil abiid moo tax mu ne Sëriñ Tuubaa déclaré ni yow Sëriñ Tuubaa ne ñu ma wax mu wér ma ñëpp ci yow lan lay amee waxal ni bi am na ni yow Sëriñ Tuubaa xim nam Sëriñ Tuubaa waxut maa ko wax dana yàlla ma ko waxloo amarani rabbi bi an usarriha bi am na ni xim nam ñoo yaay aarawaay bi aarawaay xam ne mooy li ma gis ba xool ko mu tiital la nga xam ne nit mënu cee mucc ka nga jàpp ne moo la cee aar Sëriñ Tuubaa ne mana wa nafsahum ñoo làquwaay ba xam ne làquwaay yi ma doon te xamoo ko te ba yàlla moo ne moom reyoo ko xam nga bëri xam nan mooy àll ga gaana ga doon ndax Sëriñ Saliou di ko nekk ci mën ma du foo seeni moom gis na gaana gi ba reyoo ko xam na ne da koy loo mu dem ci Sëriñ Tuubaa làqu fa kooku rek xam man xam nga loolu saxul seen looga ñaay ba mu nekkee ñoom ci wàllu yëg na ne suuf rabi la géej gi fu daasa la am na yoo xam ne ñeer na ko ni doon am xelam mu tiit ca Sëriñ Tuubaa ne ko bootul ci sama ginnaaw mu bootul ca gëm ba muy dugg ca tafas ga kooku def nafsahum
maraasul la gën a foor nag maraasul xam ne mooy jébbalu ki nga xam ne boo ko see jox ko sa bopp soo nekkatul ca nga xam ne mooy la te naroo ko ak la nga xam ne mooy la te naroo ko ndax dootul yoon ñoom dootul ñoom ñoona moo tax sax ba ñu ci dëgg sama ala loo xaare ku bëgg a jariñu fi kii tey daaram tey am xaaral fi ak ne li nit bëgg ci njariñ ci àdduna ak li bëgg njariñ ci àllaaxira da caa dëgg kon mooy yàlla ku bëgg a am yàlla tey yàlla gën a jariñu fa yunus la wax fa yunus mi ngi ñëw ci maraasul tëddee ko ci xamal tëddee ko ci nafsahum seen laaj boobu ñu toog xam ne wax da ko tëddee ci maraasul ndax moo ko soow fa yunus moo ko jébbalu yunus moom boo ko defee fa la nekk tudd too ko def moo tax bii ci mbedd mi li tax rëbbkat bi sañu koo laal daa am borom waaye ëllëg ca àll ba la ma lay li tax mu sañ koo laal amul borom boo la nga sa tere boo Allah subhanahu dama dem ci borom boobu ne ko lekk na sama cere ji sëriñ Tuubaa ne ñu ba lay fexe ba lay dara mu koy ak si doo fexe ba doo gis ku lay ak doo gisit koy ak moo tax mu daan wax naan ku naan la kaay ma làq la ku la bëgg a door dóor la ba noppi doog laa dóor wóoru ndax bu ngeen dajee ku la man ko da koy dóor la kaay leen làq ci man Ahmadu ñi nga xam ne ku ci làq bu la seen kuy dóoree doo ko dégg dégg léegi يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن يوفي بما عاهد همه الله فسيؤتيه أجرا حسنا أيها التمكين باسم تبذل النار كيف تجيب الشيء أنا رب الله كل من يسير تعلمني أي برام من برام الله تبين ويقول الله بما بفي كم تأكل كم تأكل ريا ما يجي سواه ما ينكر كم تأكل كل من بخاطه ñun sosal suñu bopp am tur déedéet ñun boo ñu ay association mais tantaakoon jigéenu caalam ñu mën a def suñu borom mën ñu waxtu ci alxuraan dañu amee seen naaw bi ahmara bi saakirin ñun nit ñi attention leen baa da ngeen def ku tudd ñun li tantaakoon la yàlla wax de bi ahmara boobu dañu mën yàlla rek moo xam ku ko doon ak ku ko doon ahmara afaalu tafdil la waaye afaalu tafdil kenn ko tudd yàlla bu leen ci yàlla exclusion yi moo koy def si la defate moo ko doon yàlla gën a xam dana yàlla képp a xam ku ko doon ak ku ko doon yàlla ni ku leen dégg ma ne noonu ku leen xut ma noonu leen ci tamat ak lu leen rafet rafet njott ci moom daal ni sama mbokk yi ka bari waaye maa ngi leen di man yàlla mi ngeen ñi maa leen njëkk doon cantaako naa mbubbum cantaako maa ko sol maa sax ci sant sama bopp inna rabbana la gafurun shakur wallahu shakurun alim daan ne ñii ñu naa yonent yi bari 330 lañu waaye man yàlla ku ma leen di noonu ku ma gën a xut noonu leen ci ak lu leen ci dafa dafa njot Ibrahima day noonu inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikiina shaakiran li annahu ijtabahu daan ne Seydina Nuuh day noonu suriyata man hamalnaa ma'a Nuuhin innahu kaana abdan shakuur daan ne Rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam day noonu te ñee sax ci dara jàmmante doone afalaa akuunu abdan shakuur minni lahu anfa'u hamdin wa shukuur saa xidmatin lil Mustafaa abdi shakuur daan ne wa qaliilun min ibaadiya shakuur ñu néew nag ci sama jaam ñi laa koy def man yàlla Sëriñ Tuubaa daf ne ñetti ñaar la waxoon bind leen ne man maa ñeenteel bi te maa koy bindal sama bopp katabtu wa inni saakirun lastu sastika wa anni ma'a maa saa'ani Allahu sana daan ne yàlla groupe boobu nga xam ne yaa koy def te maa ñu néew nga koy def ñu ngi koy def li muy ñëw takkale ma ak ñoom naa doon seen njiit naa doon seen kilifa naa doon ki ñuy dige moo tax ma ne saraxta bariya wa baana kaafidin jamanta bariya wa baana saakirin teg ca wala ko taw ni sunoora saakirin sëriñ Saliou ñoo doon ma ay kantaakoon def suñu mbokk di suñu njiit xanaa ko sëriñ Tuubaa maa leen jiite sëriñ Saliou bu waxutoon suñu bopp yaa man ma yow te sëriñ Tuubaa ne yaay sëriñ maa ngi sëriñ Saliou kon ñu lënt
waaye nag ka waxoon ne maay jiite cantaakoon ya leer na ci ñun tey kii moo ñu jiite te mooy Serigne Touba mu ko waxoon ne Serigne Touba moo ko waxuma ko ngir puukareew waxuma ko ngir ngono waxuma ko ngir puukareew dama ko wax ngir sant yàlla suñu borom ñu ko defal ma yonente bi mooy التحدث بنعمة الله شكر وقتنا كل يوم أكتمتها وقتها قسم نقض وقتنا أبيضنا كما بلا يدلق أي تنتهي يلا مصدر